xaajale wala ñetti xaajal boo xam ne ki nga bëgg su fekkee moo tooñ nga xaajale tooñ yi ñi ma laay wax ne moo kële am dëgg tamaman moo am dëgg tamaman xam nga ne moo tooñ ba fis waaye nga xaaj tooñ yi nag xen kële la xen ko lenn loolu dimi maandu la de baaxut boo ci nekkee xam nga ne li nga nekk baaxut bàyyi ko teel waaw wala daal nga jël tooñ yëpp far xen ko ki nga xam ne faset week kooku yàlla tëkku na ko ci alxuraan de ku bu histoire amee nga jël tooñaange yi xen ko koo xam ne ku set wecc la xamute dara pareel yàlla ne danaa ko diggaale yow rek benn mu diggaale ko yow ci sa jëmm jëlee benn mu diggaale ko yow ci àllaaxira de gis nga boo xasaali yu ne na nit ki bu jaamu yàlla ay xaaj la jaamu yàlla ak farata jaamu yàlla ak sunna jaamu yàlla ak mustahab luñ sopp mu ne loolu yàlla feeñal na ko sa jëmm ji de mu ne farata mooy loo xam ne soo amul ci julli gi rek te nga tey ko julli gi yàqu na de tamaaman sunna mooy loo xam ne soo amul ci julli gi dana ñaaw ba ñëpp xam ne julli gi ñaaw na de julli mustahab nag mooy loo xam ne soo amee ci julli gi baax na dana rafet waaye su ci amul itam du ci yàq dara mu ne jëmm nit kàngoog nit ki soo amul bët du tere mu dem waaye nag bët boo amee bët lay dàq de nit ki boo amul loxo lay dàq naa du tere mu dem loolu mooy sunna de waaye nag bopp jëmm ju ko amut buñ daggee dox gi day dee de xol itam bu daggee borom dafay daale dee xasaali yu nag ne su fekkee ne sa farata yépp rafet na soo fayjee yàlla ba mu du la dugalaat ci na sa jëmm yépp day rafet du am ayib waaye su fekkee ne farata ngay mànkil sa jëmm nag la kay farata boo defee jee yàlla bu la dugalee àjjana itam day ñaaw de su fekkee sunna la itam sunna ngay ñaawal noonu lay mel de moo tax Abu Bakr Siddiq léppam rafet moo raw saaba yi ci lépp jox na yonent bi jëmmam ñetti yoon yoo xam ne dee ñel na ni ling muy ñëw Abu Bakr tàccu ko jël ko de ci Makka Quraysh yu sënkatal nañ yonent kenn ku ne de def lu métti ñii de xacc kete nopp bi ñii de ko kuntaaba ñii de ko rëkk saaba yi amuñ mbooloo xamuñ ngànnaay ñemewuñu ñëw te penc maa ngi fees dal Faatimatu Ali na te Baabakar Sadiq ni ta daw dem na ko ja ngay rey sa waaja kat mu ne kan mu ne Muhammad saaba yaa ngi taxaw wala de jooy ñoom ñemewuñu yëg ci de ndax boobu Omar ibn Khattab mi ngi ci ñooñu nga xam ne tuubagut te borom doole la woon ku dikk rek mu dam lay def keneen dootu ñemee ñëw de Abu Bakr Siddiq daw ci këram dikk rek fekk fi ñu sënkatal yonent mu weq kii mu daanu mu dóor kële mu daanu xalangal na leen ñoom ñëpp loolu dafa dikkee doole yàlla de xalangal ñëpp ñu tëdd ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbiya Allah da ngeen de rey waajoo xam ne waxul fi lu mooy yàllaa di sama borom lu mu fi wax lu ñaaw lu mu fi wax ñëpp ne la reet Omar moo ko xenu ba ca kaw yëkkati ko bëcc ko ci suuf war ci konam di ko dóor di ko kuntaaba waaw ba wet yi xebbeeku Babacar xam ñadd ñu luga dukkal yóbbu këtam de mbokk yaa ngay jooy yaa jàngee jooy mbokki Babacar yi nag moo cot-cotal mbokk jàpp leen ñëw ci Omar ne ko yow yaa def nii suñ mbokk mi danga foog ne amul fi mbokk xanaa buy dee yaa koy nga fekke ko àllaaxira du dee mukk xendoo àllaaxira nga xendu ci màkka loolu du am de du fanaan ne àllaaxira nga fanaan màkka loolu du am buy dee rek pareel dañ lay rey de ndax ñu daal di wax Omar loolu xam nga ne bon Babacar foofu jaay na bakkanam bi pour bëgg yonentu mucc de ba loolu amee rek lañ baax yonent te booba saaba yi kenn ñëw loolu fi mu nekk fi mu tiim fi ñu ko tiim nag mi ngi xam ñàdd yaayam a ngay jooy ñoo ni ndox di sotti ba mu ne daldi jóg ñu yëkkati mu jóg taxaw anam yonent bi yàlla bi mbaa dara jotu ko yaayam ne ko yow ñuy xante dee nga am deexul te ante wala sa bopp di laaj mu ne wal daay su fekkee ne dara jotu ko man lu ma jot loola du dara waaye su fekkee ne moo dee na man daal may laaj ndax dara jot na ko wala dara jotu ko ñu ne ko dara jotu ko de mu ne ko alhamdulilah parce que fuqahaa yi dañ weerante alhamdulilah ndax Makka rek la wàcc wala Madina rek la wàcc wala ci ñoom ñaari dëkk yi ci lañ bokk wàcc
fuqahaa mufassiroon yi wute nañ ci de wuteeg mufassiroon yi wuteeg saaba yi yonent day wax kii lii kële ñëw mu wax ko lële kenn du wax ji duñ bokk te yëpp dëgg la buñ demee nettali nag hadis bi daam am ixtilaaf de kon daal wax a jàngoog Babacar a ngoog waaw foofu walanteer na fi pour na dee yonent bi dund toog nañ bés yonent de tagg saaba moo tax mooy ta ndekul de tagg sa taalube tagg yoo xam ne yu xotantal la lu mu doo dëgg seetal noo ko seggeere xol yëpp xattanuñ loolu de ndekam saaba yee ko xattanu toon xaas ñun yonent de tagg Babacar di wax ci moom di wax ci moom saaba yi xol yi de fottate ko ni waaw sel bere boo xam ne da nga cee sotti ndox de ci lool li nu may potarte koo xol yi mel noonu yonent xam ne saaba yi xattanuñ loolu rek mu bàyyi de suñ tuuti nag pay bi def ti jili yi xebal benn jëmm gaynde gërëng da ngi rek xenal si yonent ñàng lool kawar gaa ngi ne sëñ sa sell yi bonkal ba nga xam ne kenn wutu de mantu danko ante moom de saaba yi ne ruy tasaaroo Babacar moom taxaw rek gàttandu gaynde gi de gaynde gi ñëw rek mu ne ko katab parce que ne wañanteeg moom de yonent ne ko Jibril la kat tasaruba ngoog tasaruba saati yàlla may na ko waliyu may na ko niti guddi may na ko malaaka may na ko yonent ñooñu la ko may de nitu guddi mën na soppeeku jaan dikkal la mën na soppeeku rab de naaw sa néeg bi ci guddi gi mën na soppeeku muus waliyu itam loolu yàlla may na ko bu yéegee maqaam wa rek dem ba mu yàgg rek mu soppeeku gaynde wala mu soppeeku leneen malaaka mën na loolu ak ab yonent waxe noppi de li leen wutale mooy nit yi guddi su soppee koo ñëwal la nga dóor ko ci guddi gi muus mi dóor nga koo dóor ba mu ne la reet nga wat sànni bu bët setee du waaje du rooti buy jigéen du rooti suma gannaaw gi 20 minutes rek laay wax dóor ya nga dóor ci guy dóor ma nga doon dóor muus ma dafa àgg ci moom de moo tax ba su fekkee ne deena rey nga muus mi na pare semaine boobu leen weer yooyu leen da nga dégg ku la jege rek ñu ne deena de fekk muus ma nga reyaan ci guddi ga moo nekk noonu de loolu mooy tasrubu zaati waaye suy wali yi nag moom boo ko reyoon nit wala yi bu soppeekoon dikk sa néeg ci guddi tiital la nga dóor ba mu dee su boobaa du ca bu bët setee dara du ko xokk de xam nga nu mel mi ngi mel ni télé bi nga koy seetaan xam ci loo xam ne feeñoo na ci écran bi melokaan wula tiital nga tiit ba dóor écran bi mu toj mu mel ni loola yàqu na soo demee ca bànd ba mu nekkoon dara jogu ca de yonent ne ko Jibril la kat bàyyi ko mu dale ko bàyyi saaba yi nag indi seeni xet yonent ne waaw yéen bi gaynde gi ñëwee lu ngeen doon daw ñu ko dañ doon wuti ngànnaay rey ko xam naa bu Babacar defoon ni yéen balaa ngeen a dikk yéen ñëpp dem ngeen mu song ma su ma mën a rey balaa ngeen a dikk niw ngeen fay fekk de waaw Babacar yow gaynde gi ni mu ñàngee lu tax nga song ko mu ne ko man dama ne rek su ma ko songee di kii si kërtalante ak moom bu ma reyee itam balaa fi ci yow sama mbokk yi di ko rey ko rek yow nga mucc de foofu xam nga ne googu fanaaw ñi ko am bariwul de loolu def na ko ca gaddaay ga volontaire na boppam pour rey yóbbu na dee rek yonent bi mucc de mu dikkee ba ci buntu xunt mi mu ne ko yonent bi bul dugg mukk fii xaal xur wi nekk ci àll bi xunt mi nekk ci àll bi bul dugg taxawal ma dugg man su fekkee luy reyaan fi mu rey ma yow nga dëpp mucc ndax yow lii nga indi xamul ku la ci mën a wutu de gis nga yonent mën nañ koy wutu ci taxawal jumaa ja loolu mën naa am de jiite waxtu yu juróom mën nañ ko wutu ca koor ka xoor loo nit ñi mën nañ koy wutu ca xaji ga xaj loo nit ñi mën nañ koy wutu ca joxe asaka ja waaye wulli xol yi ñu bëggante ku ne gënal sa morom sa morom du ñuy naan kaay xame jàmm loolu kenn moom ko dee wutu de moo tax duñ génne àdduna rek la jafe-jafe dugg ci saaba yi
boobu ba xamaran fi waaw xaddi yoon fii waaye rek ñu reyante rek xemuñ ci xasante xemuñ ci tunguxante xàgg nañ ci reyante rek benn bés rek rey nañ ci ñoom du bëri bëri te ñoom ñoo reyante rek loolu yoon tudde woon fitna kenn mën ko rek le nag ci xol yi bon nag yonent yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam wutu ba xilaafa zahir yomb na waaye xilaafa baatin boobu yomb de moo tax bu génne àdduna ak yu xew ci saaba yi rek Abubakar daal dugg ci buntu bi rek da yor loxoom ci biir pax yi lu mu fa fekk rek fotoñ sànni moom ba pax yi nekk ci biir yëpp ñu gën a sàmm ne bu mu ku génne rek xotti mbubbam saxañ ko rek ba dina saxañ yin boo xam ne lu ci ne duutaa mën a génn xëgsi ci yonent ba benn pax rek ci des xamatul lu mu ko sakkee mu daldi ndax xotti na yére bi maam yëpp mu sakkee ko rek mu mëddee ko tànk bi nag ne ko yonent bi ñëwal pax mi set na foofu xam nga ne waranteel na fi rey ba kanam te yonentul dund de yonent ñëw nag tëdd ci luppam yi ma ngay nelaw waaw jaan ji daal di génn nag fekk mi ngi sakk pax mi rek mu màtt ko Babacar di jooy doo ngeen ñu bàyyi mu ne doo ngeen ñu toq yonent mu doon ne ko lan la mu ne ko dara mu ne ko ah kay doo ngeen toq naa ma te ci yow la jee ko te dafa tàng xam ne naa ngi tiit bon lan la mu ne ko jaana ma màtt yonent raay ko rek jaan ji daal di de mu ngi laaj jaan ji ne ko yow lu tax nga màtt kii mu ne ko ba yàlla bindee kaw nu bi ma xool haras ak suuf bi jëm yaa di laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah ma ne ko yàlla moo tax li ngay dégg li ngay liir ci téere yi mbir xew ñu naan waaji na laa ilaaha illallaah moom Muusaa rasuulullaah loolu sos yi Israël la de Israël yi sos nañ ay masala yoo xam ne moo tax mooy te ndekul cot-cotloog cëriñ bëgg màggal sa sëriñ parce que nga jël karaama boo xam ne këlee ko moom nga di ko tappal ko sa sëriñ nettali ko ndek bëgg ñu yem ko mooy te ndekul loolu lam laay xañ lim laay may xaaju koy jar de jëf joo xam ne këlee ko jëf nga di ko xaska ne ko sa sëriñ loolu xam nga bëri na tey rek loolu nag moo jot banu Israël képp ku def loolu yaag banu Israël yéen ma xama fa yàlla rek Musaa rasulullah Ibrahima rasulullah loolu ay sos la amut laa ilaaha illallaah moom ba ko yàlla sàkkee waaw ñaari xaaj la laa ilaaha illallaah rek bu ñu jeex foofu boobu ci la yonent bu dikk rek indi na ko ndax ci la nit ñi duggee sa diina ga ci la nit ñi de duggee àjjana de waaye moo tax yonent ne man qaala laa ilaaha illallaah daxala janna ku wax laa ilaaha illallaah dugg nga àjjana xam nga fii lu maar yi la ko def te ñee wax laa ilaaha illallaah buñ di fukk juróom-ñeent yee dugg guñ àjjana ñoom de benn nag ci balaaxa la waxee balaaxa mooy loo xam ne wépp na la ne dana ñëw waaye ñëwagut waaye xam nga ne du fomm mokk su la neexee nga def ko fii lu maat yi bu tontu la dem mu daaree itam jumla ba bu war a dem mu daaree yow su la neexee nga def ko fii lu maat yi de parce que wét na la ne du fomm ni ki ataamrulaay kooku mbiram yàlla mooy àllaaxira xam na ne dana ñëw dara moom koy fomm moo tax mu def ko jumla fii lu maat yi waaye li doon xaanoon ba mooy yaati amrulaay rek ci loolu nag su fekkee noonu la ba noonu dégg ko yomb na waaye su fekkee dañ ko wàcc zahir bi mu dégg gi du yomb rek ndax ñuy wax laa ilaaha illallaah ñëpp dugg naa dina def waaye daal maa ngi ci waxal la ne la laa ilaaha illallaah Muhammad teg ci mbindeef kooku yonent yàlla moo ci xaas yi ko yàlla may ci la bokk de keneen mënu ko am nag keneen mosu ko am te keneen du ko am de waaw yonent boobu jàndi ne ko nag ma gis moom Rasulullah man ne ko yàlla kii kan la mu ne ma kii mooy suma soppe bi nga xam ne ku ma bind moo tax ma bind la lu ma may nit moo tax ma may ko rek man ma ko bëgg a siyaare loolu li mu lay jàngal mooy boo déggee ne nit bëgg na bàyyi yow da nga war a dem siyaare ji ko rek ak nu mën a mel buy naan sàngara sa yoon bu mu ca nekk buy toog cigarette sa yoon bu mu ca nekk ak nu mën a mel rek yow gannaaw bëgg na bàyyi bëgg bàyyi googu leen soo bëggee bàyyi demal nga wut ci nga siyaare ko de ndax mbëggeel gi moom bu dëggoo
maqaama bu ne ak xaal bu nekk lam lay may soo siyaaree boromam rek dalee ca xam de dem nga xam ne yéene ko moo tax wax naa la ne la xaw sa yi bokk na ci li ñuy rawee posonu mbëggeel ci bàyyi ren benn aw sa dañu aw ba leen Cheikh Tidiane waxee ne xalifa bi da leen jaar Madina bàyyi Kaffrine sangu fa noppale ko fa door fay départ ñëw Kaolack ci gàmmu gi de ren bi ñuy ñëw ñu indiwaale safoor boo xam ne dafa naan sàngara bi ñu ñëwee ci garde oto yi rek safoor bi la lekku na dem ca baaru Kaffrine bi naan ba ne tot léegi xawsa yi ñëw nag ne ma ñu ngi dem Medina ma ñaanal leen ba pare ñu dem ma gën a dégg ñuy coow ci pénc mi seet bi ma gën a ne lan la ñun yéen de suñ safoor bi dafa màndi ma nga da lay bërëngu ci suuf sa de mënu ñooy dem ayen may leen xanaa yéen ba ngeen koy jël xamul leen ne woon dafa naan sàngara dafa màndi dafay naan sàngara ñun maa kay may leen lu tax ngeen jël ko mu ne dañ gis mu bëgg bàyyi foofa bëgg bàyyi gëm bëgg bàyyi moo tax ñu romb safoor yi bëggul bàyyi dikk ci moom de ak doonte day naan sàngara de xam ngeen ne ca dëgg-dëgg loolu mooy bëgg bàyyi gu rafet de nit ki su fekkee ne bëgg na bàyyi wala mu bëgg waaw yonent bi wala mu bëgg Seexu Tijaan Ibnu Arab Haatimi yu benn waaye dafa xëy rek taalibe Abu Madiana dagg ko newetul Ibnu Arab da ko romb de wéy te daan na dem këram di ko siyaare bés rek mu daal di nelaw gént gis yonent ne ko waa yow lu tax nga dagg Ibnu Arab lu mu la def mu ne ko def loolu sédd la xare Arfaan joxul suma sëriñ de loolu tax ma ne ko ah bon xanaa yow d'accord la ci ne Ibnu Arab ku ma bëgg la ñàpp ne Ibnu Arab ku bëgg yonent bi la ku bëgg yonent bi la d'accord la ci loolu mu ne ko ah kay mu ne ko ah waaw mu mer joxul sa sëriñ nga mere ko ci loolu mu bëgg ma faale wala loolu kon sa sëriñ moom la gënal mu ne ko tuub naa ko ba mu yow rek la daal dem ne ci abu ma Ibnu Arab Haatimi yu mu jeex takk moo tax jullit dafa war a mel ni malaanam soy bu ko gàkk takkee boo fóotee jaru sax ordre de soyal booy laa rek mu deñ kàkk mu deñ de jullit tigi foofu la war a ne waaye jullit wartu nekk këkki malaanam këkki li takk ci moom da nga fóot ba sa loxo yi booy te gàkk bi des ci de ku mel noonu rek këkki nga malaanam këkki nga de léegi nag sa xol bi ak wax ci nañ xàndoo ñu seet yaay yow yaay kan xol bi dana la wax ne la dégg nga xam nga ne liñ lay aaye fukki at ak juróom liñ lay aaye mbir tàngam man lay fexe ba ba ko xam nga ne yow këkki nga fexeel nekk malaanam soy de booy dugal ci ndox bi rek booy yëlëb rek fekk na mboolem tilim bu ci nekkoon set wet loolu mooy maqaam bi de Abu Bakr Siddiq dëgg googu mu dëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax dara yonent bi humput ko de xam nga ni nii ci diisoo koo xam ne soo ko wooyee da ko diisoo boppam laay sëpp loolu nga wax lu mu doon dëgg mu indi xilaatu boppam sëpp rek bëgg ñu jëfee booba de kooku xam na yoo diisu ko ci waaye xam na yoo moytu ndeku ko de ndax soo moyee xilaatam moo di jafe-jafe soo jëfee xilaatam moo di yàq-yàq bon nag am na yoo xam ne mën nga koy diisu waaye am na yoo xam ne mën ngay tëb rek def mu dégg ko de parce que foofu la xolam foofu la yàlla bind xolam bi gannaaw yàlla ka bi bind nag in tanzuroo laa yansurkum bokk na ca ni yàlla bindee nit ki dafa rëy yàlla fa bindee nit ki rëy nga ànd ceeg yàlla soo dajee ak moom jox ko cër màggal ko félicité ko jox ko loolu yaa ngi ànd ak yàlla ci ni mu bindee nit ki de nit ki dafa yéem boppam da ko naw da ko félicité loolu yaa ngi ànd ak yàlla ci na mu bëggee nit ki de nit ki dafa tayal waaw su boobaa yi da su la jubee rek waaw seetal yi nga xamee ne daf koy noppal bakkan bi nga def ko loolu ma in tanzuroo laa yansurkum soo ko defee yàlla dana la dimbali say programme yoo xam ne yéen ba dimbale ci programme yi xol dimbale ci programme yi cër de waaye lu nit ki def nit ki yàlla ko bindee rëy bindeewul la rëy gis nga wilaaya nit ki jikko ji mu xam te xamu la ko ca lay mane ci péeb yàlla bi loo mënu de du jëmmi xam yàlla gi déedéet surru bi ma am mel ci péeb yàlla bi te melu la ko loola ca lay xamee maqaam boo xam ne wala al boo xam ne wala martaba boo xam ne yow itam mënu la ko de xam nga mi ngi mel ne xaalis ñetti xaaj la xaalis bi xamul sero ak xaalis bi xam sero ak ci ëppalante nañ ca sero yi rek juróomi dërëm xamul sero moo ëpp bu ta fukk foofu
waaye li bu ta fukk mën a génne ci bitig bi juróomi dërëm mënu ko génne de ànd ak moo ko ëpp nag lu ko def amul sero ñàkk sero ka xañ loolu su fekkee aarifu billaahi nga waaye xamula surub xoyof yaa ngi déglu wax bu baax waaye xamula surub xoyof ki nekk aarif xam xoyof ci nga xam ne ci irfaani yetu gi ci la sukkandiku ba am xoyof dana man ci péyeb yàlla bi loo mënut de mën na génne ci péyeb yàlla bi xam-xam yoo xam ne yaa ko ëpp xam-xam foofu yaa ko gën a jàng bayaan yaa ko gën a jàng aroot yaa ko gën a jàng naw waaye daal fi ñu mën a jaar ba dugg ci audio bi génne ko nit ñi seetaan ko yow mënu la ko de sooy wa njëkk koy tër bi fanweeri at sooy wa gën koy baax askan waaye daal xam na sara boo amul sara boobu ci lay ma ne lu mënu de juróom bu bëgg jënd lu fukk jënd fokk mu xooyi moromam mu dikk jàppale ko de waaye fukki tam ñaar fukk ko man lu ko def ko ëpp zéro ñaar fukki tam ñaar téeméer a ko man lu ko def ko ëpp zéro ñaar téeméer itam ñaari junne ko man lu ko def ko ëpp zéro de noonu nag nga koy xamee péeb yàlla bàngoog waaye nag dërëm moo gën a tuuti xamul benn zéro te tuuti waaye kenn du ko génne ci xaalis ndég tuutim gi de ñàkk zérom gi de bu duggee ci bitig lu dërëm de jar su fa nee bona jaay ma ñu jaay la de kenn du la wax duñ la ko jaay naka noonu nag doo xamee yàlla te jikko yoo baax benn ne ci yow yaa gën a rëy saa ko xorom saa ko doj yaa ko gën a rëy ku la waat nga mer yëg sa bopp ba mel ni xay siin buñ xëyee rek nga ne fireet booy dox yaa ngi yëg sa bopp booy lekk yaa ngi yëg sa bopp booy naan yaa ngi yëg sa bopp xataa fecc sax ci géew bi yaa ngi yëg sa bopp su boobaa loolu mooy xay siin gi de jikko yooyu nekk ci yow su dañut li mooy mayee doo ko xam ba nga boraam ci péeb yàlla bi téeméeri dunya am na jikko yoo xam ne li mooy mayee mooy fu ñaanee mun na ko yow sa wàll dina ñëw dañ la ko indil la koy def nag su newut ci yow bu ñaanee bon na ko itam xam nga nu melam mi ngi mel ni ñu télé film boo xam ne war na boo xam ne dafa neex ñoom ñëpp ñu de ko su yowaay fekk yaa ngi tëj sa télé bi dana yàlla ba ca teg nag de nelaw su boobaa nit ñi ko seetaan ñoo la koy nettali waaye yow mënoo ko nettali de xànd ak nag feeñ ne ci sa télé bi mi ngi koon ci sa télé bi waaye daal yaa boolante tëj ak nelaw kon doo ko seetaan de rawatina soxat gis nga koor mooy li daganoon ci yow loolu rek lañ la xaayee ci waxtu dalee bi yem fële sa xañ bi daganoon na la ñu la fajar xott ñu la du taa xañ sa ndékkee li daganoon na la fajar xott ñu la doo ndékkee loo xiif ñu la doo ndékkee de dina ngi dégg lox bi ndox mi daganoon na la ñu la doo ko naan soxna si dagan na la may nañ la ko farata yàlla suna si ma mat weeru koor dikk na fajar xotti na mu dikk ak melokaan bu rafet ñu la du mooy ko de bu ko laal de bu ko jege de foon moo gën a tuuti ba ko def loolu nag ci xaqiiqa xaalis bi la ñuy waxee yi xaraamut ci sariyan waaye dafay gaw maqaama bi moom lañ la aaye rëy xaraamut waaye nag bëgg nañ nga ba ko baggin ko ba mooy koor de waaye rëy moom xaraamut xiim sa bopp xaraamut waaye nag dëgg nañ nga ba ko fen dee moom dafa xaraam rambaaj dafa xaraam jaxase dafa xaraam waaye rëy moom xaraamut xiim sa bopp xaraamut yooyu lañ wax nag ne nga dindi ko ci maqaama bi de kañ ba xaalab yàlla féqee ci yow mooy fajar ba nga demee tërbiya bañ jësuwa la wax la mbiram yàlla xaal bi dugg la fajar xotti na de lëndëm ak mbindeef dàqu na ci sa xol bi nga daldi saxal yàlla xaal boobu nag feeg yaa ngi koy xoote ci yow mooy koor de bu xaal bi jeexee nga yéeg beneen xaal lu ñaayee woon borom xaal booba mën na koy def de loolu moo de mu koor gi ñu ngi ci Abu Bakr Siddiq kon noonu la ko yonent bi gën a léete boppam wax naa la ko yonent bàyyi ne na yonent bi rey na bakkanam bi ñetti yoon ndeg yàlla Abu Bakr rey na bakkanam bi ñetti yoon ndeg yonent bi de waaw rey na bakkanam bi ñetti yoon mooy bi mu xootee lislaam Makka xaddina yëpp bañ ko Makka de borom mbooloo de ay buur de borom yi ngannaay soxat lool
bëri waxambaane te ñépp a ko bañ mu del aaya ba alxuraan wàccee mu waaxu nag bu ko jàngalee ñim toogat waaxu kat gune mu dugg ca jàngal aaya mbooloo moom seen dem jàngaleen aaya bi loolu xam nga ne bu rëyitoon ba kanam bi bàyyi mu ne bu rëyitoon ba kanam bi dañ ko ne ko hii jàngal ko ñi la gëm rek bu ko jàngal ñi la gëmut soo leen ko jàngalee bañ lay rey bakkan bi loolu la koy wax waaye bi nga xamee ne balaa nga wax naam ne fa bakkan bi newu fi moo tax moom sañ-sañ boobu de benn bakkan mbay ne ngo mu ne bi mooy gàddaay yonentu mostu dem Madina Makka yëpp bañ ko tëral kado bu rëy ci ku ko rey mbaa nga indi ko mun nar xaw yoon woo xam ne xamut fi xam nga ne su fekkoon tey bakkan bi daf koy ne ko yow dee nga ba pare rek gaañang lay waafu ci yoon wi sooy xëg si rek ñu rey la konoon day dëpp de waaye mu dalde bakkan bi nekkul fi da ko lay rek mu daldi dem ba xàgg de ba mu nee Makka itam ci atam ñaareel ñu samp ko xare xamagun ngànnaay xamagun mbooloo xare bi njëkk a xare mooy xare Badar 300 la déglul surlu alquran yàlla wax na yonent bi ne la yàlla du waxantu de waxoon na yonent yëpp ci xaalamul arwaa dajale leen na leen kii mooy sama yonent bi mooy seen sang yéen ñëpp moo tax moom ma lu ngeen am ci moom ngeen ko jëlee de bii naa la kulul anbiyaa ma naa la moom yonent yëpp seen may yëpp ñu ngi ko jëlee ci yonent yàlla Muhammad de mu ne waa ji lu ma leen may ci moom la jógee koo de waaw ku ma ci yónni woon nag nga ne moom yàgg nga dajeeg moom mu xoote ci sa jamono nooy def ñu ne ko rek suñuy garaat dem topp ko nekk taalibeem wax leen wéet toppe fa jafe de bakkan li ko gën a të mooy toppee ñu ne ko daañ ko def mu ne signé leen mu signé yàlla signé de loolu nag da nga koy dégg loolu mooy hikmatu yonent yi téeméeri junne yonent lañ ak ñaar fukk ak ñeent de saaba yi topp yonent bi téeméeri junne lañ ak ñaar fukk ak ñeent bon yaa ngi bëgg a dégg wax ji de saaba yooyu leen ñi di ci yonent yooyu leen ñi di ci mursal ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñoo dem Badar loolu soo ko déggee ci baati rek da nga dégg wax yàlla jam waxal gën a yonent yi de waaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu noonu la ko yàlla fonkee noonu la ko yàlla joxee cër de mu ne ko xareel nag sampal xare caatam ñaareel ma su fekkoon ne bakkan bi deewul dana layal yàlla de ne ko hée xare moom nañ muñ ba ca kanam de ndaxte xamuñ mbooloo xamuñ ngànnaay xamuñ dundu te yooyu xare mën na koo ñàkk su fekkoon duur bakkan bi dafa dee xam la balaa ko yàllaay sant lii kon dana ko tontu loolu de moo tax yow taalibe bi sa santaane sëriñ yi la jaaxal yépp li lay musal mooy rey bakkan bi balaa lay sant de waaye soo reyut bakkan bi su la santee fokk nga ne hée sëriñ bi nag moom lii moom bañ ko waroon a doxalee nangam bakkan bee fi nekk rek da lay yonent bo loolu nag yonent yàlla fay yonent bi moo tax loolu na yàlla yonent defal yàlla rey bakkanam bi ñetti yoon moo tax Xadija Umar itam Babacar itam rey na bakkanam bi ñetti yoon léegi yonent bi de moo tax mbooleem mbooti yi ñu tuddee ko Xatiiq tuddee ko Siddiq ñaari maqaama yi gën a tëddee Xatiiq tuddee nañ ko Xatiiq wuti nañ ci borom alu siira wuti nañ ci lu tax ñu tuddee ko Xatiiq ñii ne jëmmam ji lépp a rafetoon loolu la taxoon ñu tuddee ko Xatiiq yonentu moo ko tuddee ñii ne déedéet mboolem saaba yi kenn ku nekk rek bés jot na yón nga tampaloo yonent de ba mooy Abu Bakr Siddiq Omar tampaloo naag yonent lu dul benn yoon du ñaari yoon Usmaan tampaloo naag yonent Ali tampaloo naag yonent te ñoo gën a for ci saaba yi kon nag ñi de taxul ñuy wax de waaye Abu Bakr Siddiq moxtu tampaloo ak yonent bi moxtu wax war yonent woo ko naan ko yow yaa wax place nangam nag lu tax nga wax ko moxtu am benn yoon lépp lu mu wax rek dëppoo naag ni yonent bi bëggee de moxtu def yonent woo ko ne ko bés sangam def nga place sangam lu tax nga def ko moxtu am benn yoon de moxtu jikkoo itam yonent ne ko lu tax nga jikkoo sangam nangam moxtu am moo tax yonent bi nee na ku ma xoo mboolem ku ma xoo ci lislaam xam nga ak mu ñende ku door a dugg de ba mooy Abu Bakrin ba ma koy xoo rek la tëb ne carax dugg de amul benn mu ñende ku de waaw Ali ibn Abi Talib ba ko yonent gaaralee lislaam dafa ne ko yàlla la yónni mu ne ko waaw xaaral ma dem tàggu ji sama bay kooku mu ñende ku na de
dem ci bàyyam Abu Taalib su ma doomi mbokk mi wax na lu rey mu ne ko lu mu wax mu ne yàllaa ko yónni loo ci xam ma gëm ko mu ne ko xam nga gëm ko xam nga ñàkk koy gëm waaye daal bal taxale ko moom de sa dund ak sa dee rek loolu mooy gëm ko dal di ko gëm waaye rek kon ñu déggee ci ne su ko bàyyam noonu ko bu ko gëm benn mu muñande ko ba kanam waaw benn mu ñàkk a gëm de kon kooku xam nag muñande ko de mu ne mboolem saaba yi kenn ku nekk ba mu la wooyee ci lislaam xam nga ak muñande ko mooy taalibe ngoog nag taalibe boo xam ne su sëriñ du la sant dara sa bakkan bi xam ci jaaxle mukk lépp lu mu la sant rek mi ngi mel ni ba nga santee sa bopp naasiril xaqi bil xaqi su guddi jotee sa nga xebal sa bopp ci duus ba doo guddi na de faw nga dem mu benn weerante ne lépp loo sant sa bopp daal xamul weerante soo demee ba xàggat sa sëriñ foofu xam nga taalibe yi xam nga fi ñu rawantee mooy maqaam bi foog mu xam fikkuru foog mu am xawfu de maqaam bu xamul fikkuru xamul xawfu borom du tàqale ko xet waaye su demee ba am xam fikkuru loolu la bàyyi di wax ne waaw faqatawun li séeri ak qoomu waal yaqu lil muridi waaye nda man xaqal de fikkuru googu leen moom la alquran afalaa tatafakkaruuna moo tax du ngeen jëfandikoo fikkuru mooy yonentu firi na ko isaara taam fa dabbina aqibatoo wa in kaana xeeran fam di wa in kaana sarran fantahi de soo nar a wax mbir tëb wax moom daf lay indil problème rek soo nar a def mbir xeet sa tontalal waaw waaye lu toq ci sa xol rek al mubaadara nga tëb wax xet rek bët boo xeet mbaam muy bañ nga ci kër te man yaa fi nekk dawar a liggéey xet doo tàqale ko moom de ku ñàkk fikkuru noonu lay mel su boobaa nag su fekkee ñàkk nga fikkuru boobu leen ba xet yi bëri la la war nag mooy nga gis sa bopp na yow xet nga xeeyoo su fekkee gis nga ne li nga xeeyoo ku la ko teg te nga nangu ko doo ci mitti lu bon lu xet yi bëri jóge ko ci sëriñ ba daf lay neex rek xam ne xeeti àdduna yi xeeti àllaaxira la lay fegatal de waaye soo xamul fekki xeeti àdduna walla daa nga commencé am kon nag fikkuroo ngoo lépp loo nar a def xalaat ko xaw fu it mooy ragal lii su ma ko waxee danaa tampaloo sëriñ bi de lii su ma ko waxee damay ne sëriñ bi mi ngi ma jéppi te du ma ko wax nga daldi arrêté moo tax xaw fu foor ma xaama yi foor ma malaaka yi liñ foor yàlla takkal na leen xaw fu de yaxaafoona rabbahum min fawqihim wa yaf'aluuna maa yu'maruuna xaw fu googu moo am moo leen may lu leen yàlla sant duñ juyoo moom de parce que am nañ maqaama xaw fu yow soo demee ba sa maqaama bi am xaw fu soo bëgg a nay ji sëriñ sax dana la jaaxal ndax da nga wax ne man su ma yarateeku bii su ma nuyoo sëriñ bi man manuma ci dara sama bëkkat bi ëpp na ma doole te su ma ko nuyoo noonu la te ba may jippi rek mi ngi may wax sax ana waa kër gi fekk mi ngi ma jippi man da xam nu waay def da nga taxaw ci buntu bi laamaar loo yàgg doo mën a dugg de dëkk xaw fu nga am loolu waaye boo amul xaw fu ni nga mel sa yoon nekkut ci fekk ñu ngi lay jéppi rek njëppite yooyu leen dafay rotal say meññet de mi ngi mel ni ngelaw loo jaar ci ker goo meññi ci garab goo meññi de xam nga ne yu bëri dana rot ya rotoon te ñoraguñ yooyu xam nga ne du ñorate de yàqu na ya rotoon ca mer itam ca meññe te ñor itam dañ koy lekk rek mu soppeeku puub waaye dutu nekk ci garab gi de mu ngoo njëppite sëriñ noonu la mel ci yow de gannaaw loolu nag fexeel xam xaw fu fexeel xam fikkuru xaw fu ak fikkuru nag maqaamay xaas yi yooyu yow yaa koy jëli rof ko ci sa maqaam waaye du la fekk si de mi ngi mel ni neex-neexi audio yi yow yaay dégg audio ba waa ji def ci France yaa koy dégg wala ba mu def ci Gambie nga daldi nga am connexion am connecté ñaar yooyu soo ko boolantee sooy laal rek yëf yi ne jël ci sa kanam nga seetaan nam la neexee de waaye du ne moom fay dikk rek ñu wax ko Gambie rek mu feeñ ci sa déret du noonu naka noonu nag numéro waa ji itam ci téléphone yaa koy jëlee dugal ko ci sa téléphone bi rek waaye lu mu la jege lu mu doon sa xarit te dugaloo la numéro bi soo ko soxlaa rek di nga ne ku ci yore numéro diw fekk waaye soo ko dugalee su boobaa boo amee soxla rek doo laaj kenn ngay bës naka noonu itam portable bi calendrier baa ngi ci montor baa ngi ci de calendrier téeméeri at mi ngi ci waaye su fekkee nag xamuloo nuñ koy génnee weer yi fu mu toll yaa ngi téye portable bi naan weer yi fu mu toll li ngay laajte mi ngi ci yow waaye gannaaw xamul ak xam-xamu yow te génne ko nag ci laajte ngay dee naka noonu fu maqaama yi ci biir
yi nga xam ne ay xawaas lañ yow yaa koy jëlee yaay jëlee fa yow dugal bu génnee it nga dugalaat rek bul tayal soo dugalee numéro fi si ba réer wala ñu sàcc ko soo xamee itam ngaa dem wuute doo tayal de foog nga jëlee ak numéro yi nga dugaloon dugalaatu de wala nga dem ci seen Sonatel boobu liñ la wax nga def ko soo fayee ñaar téeméer ñu gardel la sa fiis bi yàqoo wala mu réer numéro yi réer daal ñu gardel la ko soo dikkee rek ñu delloo waxat la ko de waaye soo fayee ñaar téeméer yooyu leen bu fiis ba réer rek perte nga ko de su ci ay message su war yi newoon sax perte nga ko de lu tudd del si da ngeen wax bi bu baax péew yàlla bi itam noonu la mel ak yow xam na noo defee ak moom mu gardel la say maqaama du yàqu mukk loolu mooy sumba daal xandoo su fekkee ne dëggu na ci yow ak lu mën a xew dangay mel ni taalibe Seexu Tijaan ba rek bu la sa sëriñ bi daqoon ne ko man foofu la ma woon de du ma dem waaye fekkee su ne la acc rek nga ne xaw yoone but sa bagage dem da nga bëri boo dem de woon Abu Bakrin Siddiq ngoog noonu la dëggoo moo tax mu gëm mboolem maqaamay pays bi de yonent bi ne mos na xem ak Babacar Umar jafe-jafe fekk moo ko tooñ loolu dañ lay jàngal ne la wilaaya lum foor basariyatu gi des ci de loolu yàlla moo ko bindee wilaaya mënoo ci dara basariyatoo ngi mel ni kaane wilaaya gaa ngi mel ni ceeb bi waaye jëmm ji nekk mi ngi mel ni ndab li léegi nag kaane googu leen xam na nu mu demee nga topp ko dana la yàqal ceeb bi de jog rek ngay mën a def boo bëgg kaane taxee nga jël toj loo xëpp rigiñ ba mu saf nga lekk siiku ngaay faree sa bët bee génne rongañ sa bakkan bee génne ñandaxit ba nga jog te doo suur de loolu mooy basariyatu rëy basariyatu xiim sa bopp basariyatu xañaan soo ko toppee mën na lay xaye péeb yàlla bi de da nga dem ba ndax ki nga xañaanee du tax mën a dajeeg moom ci palaas jotaay bu mu la wóor ni dana dem rek nga lay fen jóor damaa si buru damaa def nangam soo demee ngay leen bëggoon naa ñëw waaye damaa si buru fekk kat la fa Umar Jóobay teew rek tax mënu laay dem su boobaa kaane googu soo ko toppee dana la andil problème de kon nag kaane giñ teg ci kaw moom laalal tuuti boo mëntu ñàkkaa laalal tuuti delloo la ci def waaye bal topp neexatu kaane ak kaane gi nga xam ne nag dañ ko toggaale ndaw si daf ko toggaale ak ceeb bi maasale kat yi kooku moom mënoo ci dara suur ceeb rek bëgg ko bëggaale ceeb yaar yooyu ñooy mën a ànd mooy bind ay jikkoo ngi yàlla def ko ci mooñaale ko ak nit ki yàlla dafa mooñaale nit ki ak rëy dafa mooñaale nit ki ak xiim boppam dafa mooñaale nit ki ak soxat yooyu yàlla daf ko mooñaale waaye li tax na li ñuy xàmmee ne yow kaane bala nga jël ak mooñaale gi mooy bi nga yëgee ne da nga rëy naqadi na la lool te itam yaa ngay fexe num dañee bi nga yëgee ne da ngay xiim sa bopp naqadi na la lool bi nga yéemee ne bëgguloo diw xéenewula ko la ma xam waaye naqadi na la nag dafa am benn suufiyanke ñaari suufiyanke ci jamono kenn ki dafa bëgg morom ki lool de dem këram rek moom du dikk këram mukk bu déggee ci mbedd mi mu respecté ko jox ko cër lu ma xam may ko ay taamu may ko dara sax mu dem mayaat ko ndig jippi ko rek dégg nga ñu dem bam yàgg nag mu ne man daal maa bon kii ñoo bokk sëriñ bët bu set mu ne si ma man du ma dem këram bët bu set mu dema may lu ma may ma delloo lii suñ ci continuer dafay na jël sama yëpp gis nga àllaaxira gi ñëwaa naan fa ñuy jël sa tiyaaba yi sëf ko noonu la de waaye fii ci àdduna la yàlla de avancé su fekkee ne nit ki da nga ko bañ te defut la waxut la xanaa li ko yàlla may rek la da xol bi àttanut pareel say man yëpp yàlla dina ko rocc delloo kooko de waaw su ko defee nag yow ngaay gis rek ni mu lay manee taa bu ngeen dajee rek da nga xamal sa bopp ne li manu la ko fekk kat la nga manoon lañ xaaj jox ko boole ko li manoon kon kay moo lay raw Sufiyanke bi nag bi melee noonu yeddu boppam noonu ne waaye daal tey jeex na tey ma dem de dal de waa rek di ko ne si mbokkoon taalibeem bi ba mu ko séenee ne hé lu wànqaay dox noor diw ak suma kër waaye daal ma seetaan ba xam lu may wut mu ñëw rek dal ne yoante moom mu toog mu ne ko xam nga lu ma andi mu ne ko déedéet mu ne ko wax dëgg yàlla su ma waxee dëgg man nekkoloo ci suma xol bi de su ma la séenee suma xol baa ngi lunkur booñ soo ma mayee li nga may du ma koy jël du ma koy jëfandikoo
loolu nag laa bëgg mu jeex tey parce que su xamut itam yaa may gañe rek ni ma gañee ci àdduna nag may gañee àllaaxira te loolu bëgguma ko de xam nga la ma bëgg ma def mu ne ko mu ne ko damaa bëgg a tëdd nga jël sa xol tànk bi rigiñ ko ci suma kaawaaf gi waaw loolu laa bëgg mu ne ko loolu du ma ko def mu ne ko kon yéene wala ma jàmm su fekkee ne ni nga mel ci man yéene nga ma mel ko ci yow fokk nga def loolu de mu ne waaw man de yéene naa la ko mu tëdd waa ji yëkkati xol tànkam teg ko ci kaawaaf gi daal di rigi ñi yàlla dindi la ca xol ba yëpp mu daal di xëy nag bëggante waa ji na mu ko bëggee ña koy jax mayante ña koy fekkeante kooku dafa yeewu de loolu mooy fikru li nga ne te neexul yàlla nangul na rek yaa mel nii waaye neexul yàlla nga bàyyi ko de waaye li nga mel neexul yàlla nga wàccee ko sa bopp dana la xañ lu bëri àllaaxira de waaw da nga dugg wax naa lañ la roo gaa ngi mel ni bii de téléphone waaw dana dugg ci Nokia ñu de ci jëw ñu dem yàgg génne ko dugal ko ci Samsung de su boobaa nag lu Nokia manoon te Samsung manut ko loola foofa du ko fa man de te nag la fa newoon rek fa ne wala sax fii jëm yaa ngi mel ni téléphone bi bi mu nekkee Sénégal tudd Nokia wala mu tudd Samsung ñu dugal ci fii sa téléphone soo bësee machine bi nar lay waxee tubaab bàyyi français mooy wax wala wolof de yaar yooyu benn la cay wax waaye suñ demee ba Gambie nag ñu rocc fiise bi dugal fiise Gambie Nokia ba woon Sénégal moo nekk Gambie waaye soo bësee nag tey soosee de wax wala anglais de noonu la affaire bi tëddee gannaaw nag yàlla moom sa fiise bi bu ko neexee indi ko fii ci Sénégal ñu toog ab diir rek mu yóbbu fiise bi Mauritanie kooku ku ko xam ragal ko rek su ko neexee yàlla ay kaso la am na kaso ci jaww ji am na kaso ci pax yi am na kaso ci géej gi am na kaso ci jéeri ji am na kaso ci gott bi am na kaso ci ruq-ruqaat yi de fu ne am na fa kaso xamula nag fu mu lay tëj boo génnee fii xamula fan la lay yóbbu la foo xam ne mu ñil la nag xamal la sa démb waaw nee na sos la beneen sos boo xam ne da nga xam sosin boo njëkk ba ci sosinu àdduna moom nga dut xam waaye sosinu àllaaxira boo xam ne dugg àllaaxira dañ la woon mboolem foo mos a jaar de yaa jaaroon fii lii nga woon laa nga woon yaa waxoon lii yaa waxoon laa yaa wax laa wax ja nga doon wax lii ak laa moo la indi fii de su keroogee da nga réccu de su la nit rombee bu la malaaka yi waree malaaka xam nga naa la day soppeeku nit xam nga di nga Ibrahima malaaka yi biñ ko dikkee dañ soppeeku nit xam nga loolu xam àllaaxira itam malaaka bu lay war dafay soppeeku ka nga doon tooñ de mu ne ñoog ci sa kaw di la dóor mu ne la waaw mu ngoog yow nag bu boobaa nag gannaaw yaa nga àllaaxira dañ la xamal ne la kii du malaaka diw sàngam la waaw su ko defee nag nga daal di xam loolu balaa loolu nga xeex ak bon yi nekk ci sa jikko ji ci sa xol bi bon yi nekk ci sa yàkkamteeg wala tajal bil quran min qabli an yuqda alayka wahyu bul yàkkamte al quran bul yàkkamti maqaama di nga ñi yàkkamte wutoon suñu imam Asan Si sa nettali na ci bàyyi ci Maalaaji Abdoulaye Niass bi nga xamee ne am na lijja may nañ ko wirde may ko ndigal léegi nag benn taalibeem dikk ñaan ko lijjaasa mu ne ko man nag maye lijjaasa xàgguma ci woon ak suma sëriñ man li ma waxoon mooy ku la ñaan wirde man nga koy may waaw waaye ki nga may wirde may ndax mën nay maye lijjaasa man xàgguma woon foofu de loolu moo taxoon mu jógee ko fii ci Sénégal dem Fass defuti lijjaasa itlaax boo amee lijjaasa itlaax su boobaa yaa am droit ku la neex muqaddamal de ku la neex may wirde ku la neex askar yi nga xam ne péew yàlla bi ànd nag moom ku la neex jox ko te doo xam lante ak yàlla de waaye su fekkee ne yow loolu newut ci yow xanaa gërëm nga xama rek dagg nga lijjaasa jox ko te xamuloo yow ndax xam nga dooley mayee lijjaasaam déet loolu dafa laa yàqal lu bëri te doo ko xam wante bata amaalukum wa antum laa tash'uruun seen jëf yi yàqu te yow doo yëg na yàqule nga de loolu baaxut moo tax nañ roy mag ñi ci sàmmuwante ci tariixa bi sàmmuwante ci faydu bi lañ seet daal bu mu wut a dagg yàq bu bëgg a dagg yàq yow yaay roddu waaye yàq ba du dagg de noonu la mel wuutal sémmiñ wala nga wuute paakaab kub kooku moom buy laal yàq bi rek yàq bi toj te doo gaañu de dégg nga wax bi puso itam
puso yi xemuñ doole puso bi nga xam ne sooy la mën a boros xemal ci foofu de waaye puso bi nga xam ne man to fay la mën a nga bëgg koy boros yi këkki puso bi dana damm dana la jam te la nga doon ñaw du ñaw de maqaama boo xattanut waaju la ca am dugal ci sa bopp fitna rek la lay indil de mën na lay indil ak rékkeeku mën na lay indil ak taxaw rek tawaquf ñëw li tuuf yaa ngi koy tuddee tawaquf waaw taxaw maqaama bi taxawal nañ ko xam nga nu mel luy tawaquf mooy bi ngay seetaan télé bi xam kuy dikk si koo xam ne man lay boolante wax ak moom ak déglu télé bi ak seetaan ko nga daal leen laal affaire bi taxaw fa mu taxaw nga daal di commencé wax ak moom de loolu mooy tawaquf su ko defee fee télé bi dootul wax dootul jëf waaye nag nit kaa ngi taxaw cadd ki doon wax ci télé mi ngi taxaw bu waa ji demee nag nga dellu laalaa tuppalaat rek mu commencé dox de nit ki dina tooñ péeb yàlla bi ñu def ko tawaquf de xaal bi wàññeeku na maqaam bi wàññeeku na gént yam doon gént muy dëggu gént tut ci dara amatul ci dara fekk tawaquf la ne lu ko def moom moo tooñ péeb yàlla bi moo tax yàlla ne ittaqullah haqqa tuqaati ragalee yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla de kon nag Abubakrin Siddiq ngoog ki ko ñaareel mooy Xadijatu yonent bi fanweeri ngoro bàyyi ne na ngoro na ko yii dañ ko dàq loolu li mooy jàngale ci boppam yonent mooy Mikaayilu maqaama mooy Jibril maqaamaatul ilmi wala anwaar de waaye mooy Mikaayilu afhaal de waaye mooy Israfil waaye mooy Azraïl yépp yonent bi moo ko bolante de yonent boobu leen fanweeri ngoro na ko fukki jabar ak benn la takk te dëgg ñoom ñaar ñi génn àdduna ci jamonoom nde Xadijatu ak Seynabu bintu Xuzaymatu de juróom-ñeent yi daal ñoo ko ténji de juróom-ñeent yooyu fukki yooyu ak benn kenn da ci jànq nga xam ne kenn mottu tëdd ak moom rek mooy ki tëdd ak moom de muy Aysa waaye ku ko mooy góor jiitu nu woon na ko takk ko takkale ko moom yonen benn ci dee benn ci wàcci ku demee ne ndey Sawdatu waaw waaye daal jëkkër jiitu na ca yonent bi door a ñëw de loolu nag ci suufiyanke mooy ndey Aysa mboolem xutbu bu ne jaar nga cib sëriñ ba tërbiya la doxal lay maqaama doxal sa xaal doxal sa sirru doxal sa maqaama ba nga xëy nag xam darajaay gis ak yonent bi mu jox la tariqa de Junayd yi suru sëqati yi moo ko tërbiya waa ba mu àgg ci yàlla moo doxal xam-xamam moo doxal maqaamam moo doxal xaalam de ba ma am maqaamaab gis yonent bi nag yonent jox ko tariqa kooku mooy jabar ja nga xam ne yonent takkoon na ko waaye fekk xam na ku ko ci jiitu woon de Abdul Qadir Jili moom itam Ahmad Dabas mooy sëriñam de moo ko tarqiya ko yokk xam-xamam yokk jikkoom yokk xaalam ba mu xëy xam maqaamaab gis yonent bi mu jox ko nag léegi nag moo tax bañ ko laajee ne ko kuy sa sëriñ mu ne ca jàkk moom Abdul Qadir Jili bañ ko ne kuy sa sëriñ mu ne ca jàkk Ahmad Dabas moo doon suma sëriñ waaye tey ni tey nag juróomi pays ci laa de tëbboo de yonent yàlla Muhammad Abubakrin Omar Osman Aliyu de ci suuf ñooñu laa de tëbboo ca kaw yàlla Jibril Mikaayil Azraïl Israfil de boobaa nag kooku mu nga xam ne loolu nag mooy moom la bàyyi de junji buy naan ataaya kaas gu ngande donte moom tuuti la ci ay naan de waaw moom leeral yàlla moo ko gën a saf foofu waaw moo tax ba tuuti la waaye nag kaas bi day ngande ñu defal ko ba mu fees kasan di xande yonentu noonu la daan naanee mottu naan ci kaas bu ndaw ndare lu gaar de bàyyi mottu naan ci kaas bu ndaw ndare lu gaar dafay gaar nga dem ba kabirul mu taali méngoo la de moo méngoo sa xam-xam moo lay yar moo lay jox xam-xam mooy jagal sa xaal bu bëgg a wurye mooy jagal sa maqaama bu bëgg a yadaak mooy jagal sa martaba bu bëgg a damm de yooyu yëpp bi moo tax allah waliyyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur de aya waa ngoog yàlla mooy waliyu ñi nga xam ne dañoo gëm de yàlla mooy seen waliyu yuxrijuhum moo leen di génnee mina zulumaati ci ay nëx-nëx de nëx-nëxi maqaama nëx-nëxi xaal nëx-nëxi martaba boo ci nar a dugg kenn du la waa moom mooy dikk rek génne ko ci yow de loolu mooy waaw wali yi nga xam ne
def nañ ba branché yow ak kabirul mu temps lii de su fekkee ne nag xàggula foofu kaas yoo ndaw yaa ngi ataaya yooyu aca jëlal ci yooyu de mooy nga liir téere yi yokkoo ca xam-xam waaye booy tëral téere yi rek réer nga de sa xam-xam dootul wéy nga déglu wala yow yàlla yi jëlee ci ñoom xam-xam yéegee ci ñoom de waaye yow ak péer yàlla bi rek mënoo dem loolu moo de naanee ci kaas yoo ndaw yi naanee ci kaas yoo mag yi de xarijatu moomu bàyyi na raxabatu lu ñu tudd nga xarijatu xarija israat ba mu gisi batna weer taw yi wow dana daaru ilaa jëm ci moom bi tisaari ci jokko moom rek xarijatu xamoon na ay jëkkër waa ñaari jëkkër bañ dee bayebal ci doom yi ñaam ci moom ci la riisee nekk xalal de raxabatu sireen dafa gént weer wi tàjjee ko ci kaw daanu ci boppam de mel ni kuy sëy ak moom moo tax weer jigéen ju ko mos a gént xam nga man war a ci lislaam ci àdduna bi de benn nga am ko ci yàlla benn nga am ko ci àdduna waaye daal faw nga am may boo xam ne àddina yow dinañ la ci ñeere Xadijatu nga noonu leen bi mu géntee weer wi mel ni kuy sëy ak moom mu yeewu tiit dalde laajte ñu fi mën a fi di gént gis nga tappalekat yi nga xam ne ci fen rek ci péyeb yàlla bi la fen rek ak tappale ak luxuj ñooñu ñi nga xam ne buñ demee àllaaxira lëndëm rek ci la ñuy dund mooy buñ demee àllaaxira ñoom itam seen ration yëpp ci lëndëm lañ koy xamee de bu jant bi sooyee ca àllaaxira te dem àllaaxira na àllaaxira amul jant amul weer waaye loolu ab koñ la ca de bu jant baay soo rek ñu génn seen paxi safara ya wuti luñ dundee ji de waaw tumm léeg-léeg ñu génn de wuti loo fa dajeg malaaka far mu fara la de bon nag Xadijatu moomu gént na weer gis nga lim ci jëlee ba mu ko nettalee benn firkatab gént mu ne ko su sa gént gi waxee dëgg gént da nga ko gént fekk moomu la ko keneen na ko moom de xam nga nu mel mi ngi mel ni tey sa kër gi jàkkarle ak tëli bi léegi ab oto di ñëw ci guddi nag lamp yi ne tëñ ci kër gi gune yi bañ a gaaw ne xam nañ gan ndekete yoo lamp bee jàkkarleeg buntu kër gi waaye oto bi moom jëmu ci yow te feneen la jëm bu ne la wéréef ba nga nekkaat ci la ndam boobu ngay door a xamee na ndeke gan gi jëm si wut ci ñun de gént itam léeg-léeg nga gént fekk moomuloo gént gi sa dooma ko moom wala sa dëkkandoor ko moom wala sa xarita ko moom de moo tax mu ne ko bu sa gént gi waxee dëgg yonent bi des ci yonent yi kera ba mooy wootee yow dana fekk nga nekk jabaram de loola sa gént gi yonent boobu nag jox ko misaalam nii la mel dafa am yi jël taxaw bàyyi ne nag buñ ne yonent waaw dafay xem bu du tooxloo gàttut kutuñ mu ne loolu buñ koy wax dafa nekk ci biiti nit mu ne waaye su taxee nit lu nit ko gudd yonent bi koy gétte de loolu mooy maqaam boo ko leeralee maqaamam bi moo sun maqaamaay ñooña rek loolu mooy hikmatu boobu leen waaw mu wax loolu Xadijatu ndey Aysatu gént na ñetti weer daanu ci néegam de ba seen mu nettaleel ko Abubakrin Siddiq Abubakrin waxut ko tekki wut ko xamal mbóot feeg yaa ngi xam mbóot ci mbóoti yàlla yi du rek lu la yàlla xamal ci guddi gi bu bër si tey nga yebli ko de du lu la yàlla xamal ci nit ki su la nuyoo rek nga rendéng ko da nga ne ba yàlla def la tawqiif taxawal say gént de taxawal gént ya nga naan géntatu la ko fekk nag yaa ko def de yaa yàkkamti wala tajal bil qur'an min qabli an yuqra ilayka wa yow waxul rabbi zidni ilman Abubakrin seen de Aysatu nekk la ko yónna Babacar fetal firi lut ko de kera ba yonent bi génne àdduna ñu suul ko ci néegam mu ne ko yaa ngi fàttaleku bés sangam nga noon gént nga ñetti weer yi daanu sa néeg mu ne ko waaw mu ne ko benn baa ngi mooy xabru bii waaye firi lut ko ñaar ñi ci des kera ba Babacar génne àdduna saabu yëpp dajee ne nañ ko suul fi yonent bi ñu suul ko ndax moo ñaareel yonent bi ci gëm yàlla moo ñaareel yonent bi ci gàddaay moo ñaareel yonent bi ci miraab ak minbar ba kon moo ñaareel yonent bi ci xilaafa gi kon nag
wanaa ngay nelaw ngay lan bu rattaxee nga seet foo rattaxut ñu sama baaraam bi day métti ba ma gaañee yaa ma yóbbu docteur de yaa koy faj amin ma bañ ko suulee foofa Abu Bakar ni Seex Aysa yow naa kon suma ñaareele weer baa ngi comme bayam firi loon na ko weer wala ne ko mooy bàmmeel bii mu xam ne ñaareele weer baa ngi xëy buy ñu doon ñetteel ba nag kera bañ gobaree Omar ibn Xattaab ci fajar mu lankaañ daanu ñu lugal yóbbu néegam indi soow jox ko mu naan soow mu génn ci jam-jam bi na meloon mu xam ne dee di kën a de mu ne ko Abdoulaye ibn Omar kaay demal ma ci Ndey Aysa soo demee nga ne ko dama koy ñaan su ma dee di suul ma fi ñu suul Babacar ak yonent bi de buñ dikkee wax ko ma Aysa ne waaw sama bopp laa ko dencaloon de waaye gannaaw ñaan na ma ko su fekkee moom a njëkk a dee su boobaa may naa ko de mu ñëw Abdoulaye ibn Omar ne ko ñëw d'accord na mu ne ko waaye bu mu tax mukk ma dee nag ngeen yóbbu ngor kay rek dem leen dëpp laajaat ko de ba mu dee bañ suul ko fa nag ay na suma ñetti weer yaa ngi xam nga bon xam na ci kër yonent lu kenn xamut ndax ñu yonent néegam lañ ko suul mboolem soxnaa yonent bi tey kenn mantu dikk ne fii moo doon néeg Ndey Sawdata déedéet xamut kenn mantu dikk ne fii moo néeg Umu Salamata te ñoom ñëpp amoon nañ ay néeg ci pegg jumaa ji de waaye bañ yokki ba yokki jumaa ji dikkee rek lañ dugal seen néeg yi ci biir jumaa ji de Ndey Aysa rek tey moom nga mën a wax ne fii moo doon néegam te muy dëgg de moo tax weer soo nga génte wala nga gént jant wala nga gént biddiw yàlla dana feeñal ci yow manoore yoo xam ne yii soo fekkee yàqu la ko gént nag dina ñëw fekk nga yàqu ko rek nga ne la far dëpp de gént ngi mel ni ganaar bu jant bi soo yee du tëb rek dugg ci néegam de dafay wër di wër bu déggee ci biir nguunu gi lu ko jaaxal xatta nay fanaan ci kaw garab yi waaye du fa dugg de naka noonu nag maqaama itam buy ñëw ci yow fokk mu yurndoo de su di yurndoo yee nga gaaw yàkkamti mu du dikk de day dëpp te bu dëppee du dellu si at mukk la aduna de waaw Xadijatu moomu nag yonentu takk na ko fukki at ak juróom si ak moom jox na ko alalam ni Babacar joxe alalam jox na ko jëmmam jox na ko njabootam jox na ko jikkoom de mostu xaccoog moom benn yoon mostu meraante moom benn yoon te sëy nañ fukki at ak juróom jigéen jëmmam dana ko jay ci taar ba tax du nangul jëkkëram de lu jëkkëram war rek mu ci kutu waaw ndeg lan ma ngay xool ku mu bëgg a dem de borom xalal ju mu bëgg a dem wala borom taar bu mu bëgg a dem wala leen lu mu bëgg a dem loo ko rek mu biti loxo la ci kutu de Xadijatu de taaram bi te rafetoon na mosu koy jay bam xaccoog yonent bi jigéen dana xaccoog jëkkëram fekk ci njaboot gi la njaboot gum jëlee fële indi xaale ko ci kër gi sooy laal ngeen war a xam fu ngeen xem kër gi dëkku leen fi su ngeen lu ngeen fi laal rek ngeen a indi ay jafe-jafe gannaaw dëkku leen fi buñ jëndee dara séddale xale yi bu ne amuñ jooy moo tax mag ñi ne jigéen ji neex a denc mooy ki ñu wàcc waaye ki jëkkëram dee nga jël ko xam nga problème ki jëkk tasee ci jëkkër beneen bu dikkee bu problème xamee su ma way jur yaa ma lor ñoom ñi ma tasee suma jëkkër joo xam ne lépp nga ko woon ne gàññi bët boo seenee suma dikk way juree fekk kat neewutoon fa noonu de waaye gannaaw fa tax way juree ko tas nekk jafe-jafe loolu lay ki nga xam ne jëkkëram fa dee soo ne ko ŋee mu ne waaye dee xa bon lii de maa ngi ko door a dégg fekk dégg na ko téeméeri yoon waaw waaye jigéen di ñu wàcci boobu moo neex a denc bu ne ŋee nga ne ko mu ne man ka naaroon fo loolu mooy maqaama jigéen de ndee Xadijatu nag yooyu xam na taar bi jayu ko xam na xalal ji jox na ko yonent ni Babacar joxe woon xam na njaboot gi li ko def ko yonent yar ko nan ko neexee rek kooku yombul de fukki at ak juróom sëy na ko yonent mu ñaan benn jafe-jafe de wutee soxnaa yi nag kenn ku ne rek xëy na xam ak yow jafe-jafe de ñii benn yoon ñi ñaar yoon ñi lu bëri ndeya sotta doon si dama war moo ci gënoon na sax làmmiñ
waaw ci la ko yonent wàccee lu ne ñeer lépp rek mu dal yonent xuloo bi ñu xuloo yonent fekk ba alxuraan bokk si ci wàllu si daal di ko weer mooy dafa tàggu yonent ne ko damay dem suñu kër yonent ne ko demal mu def rek moo Maariyatu Xibti yi taaram bi ci néeg Xafsata te dëgg moom ci lalam bi rek bañee pare rek Xafsata ne jël li ñëw commencé jooy nag hipp yonent ne ko lii mu ne ko dëgg man bu ma dara ci kër gi man sagar rek laa fi suma xaya bi sama néeg sama lal kii du ci doomay lu mooy jaam ngay tëdd ak moom ci suma lal bi ci suma xaya gi damaa tuur dara fi yow yonent bañ coow li gudd mu ne ko xam nga suma taaral mu ne ko waaw mu ne ko xaraamal naa ko sama bopp xanaa ci sa xol sedd na benn ngoog mu ne ko waaw mu ne ko ma doole la mu ne ko waaw mu ne ko suma génnee àdduna sa bàyyi ay sa ñooy def suma xale suma gën a boo kenn na ah xay sa ca guddi ga ñoom ñaar benn nii la jaatoon seen diggante palanteer a ngi jaar Xafsata daal de koŋ palanteer bi xam na ne tey yonent taxawul foofa xay sa ne ko daal la mu ne ko mbégte mu rëy moo ñëw mu ne ko lu xew mu ne ko suñ ne jël bi yonent xaraamal na ko boppam muy Maariyatu Xibti yi moo tax yow ndaw si mooy te nekkul sa jëkkër de waxtaan ak yow boo war a sekkareem ci xaritam wala ci njabootam wala ci dëkkandooram neex jot nga wax ko jeex na lu tuñ la wala boo koy jam yàlla rek mu ne ko moo xam leneen mu ne ko waaw mu ne ko nee na su génnee àdduna suma bàyyee sa ray ñooy nekk xalifaam de alxuraan wàcc na ci yonent bi yaa ayyuhan nabiyyu lima tuwalli maa ahallallaahu laka tabtaghii mardata azwaajika de tel yow yonent bi lu tax ngay xaraamal loo xam ne yàlla moo la ko daganal muy Maariyatu Xibti yi baal naa la sax yonent ak yàlla ngoog taalibe bi itam su fekkee ne jub ko ci mel ni Babacar yombut jub ko ci mel ni Xadijatu yombut waaye daal su dikkee ci moom mu ne la baal ko rek xamal ne loolu waaye nag yu taalibe bi mooy nekkul benn affaire bi bët bu set ñu dal la ci bët bu set ñu dal la ci man ngi daal ne am yetti Muhammad jibut lekkerte moom man ba Seex Tijaan teewagut ci xol yi Muhammad lañ daan wax boo nga wee dara mu ne ci la nga ne Muhammad lekket nag soo ko yëkkatee mu ne ci daanu nga ne Muhammad demati moom yàgg nga ne ci mu ne daanu bu ñetteel ba xandar lañ xareet lay def naka doon mel na xaama bi dam benn affaire boo xam ne bët bu set ñu dal la ci bët bu set ñu dal la ci wenn xete ngay ñëw woo xam ne du diggee xar ma xaama bi de balaa boobu nag ngay déglu ma xaama yi yonent baa ngoog waaw Xadijatu ci la nekk ci lañ nekk noonu la mel keroog ne ci tiisu ndee yonent ne ko ndax lii la yàlla teg sib nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko soo demee àllaaxira nuyul ma say wujji bu doon keneen daf ko ne ko yow koy yàkkamte nga ndeke ma dee waaye ndax naay sa keroog boppam bi de métti doo xam ne def gi na dayoo ci moom muy yuuxu way danaa dee way man suma bopp bi dana xar way man danaa dee yonent ne ko hey su loolu xamoon ci suma kanam maa lay dugal sa bàmmeel gis nga maqaama yi mu ko garaatee waaye danaa yi mu ne ko aha man kay xamoon naa ne waaw yàkkamte nga sama dee ba takki keneen kay dugal ko sama néeg dégg nga kooku li mu ko tontu de boo ko tënk ndee Xadijatu nag ndee Xadijatu moom fa ne ko bi ko yonent bi ne ko soo demee àllaaxira nga ni dama say wujji yàlla fa la ko takkal jabar waaw kan Umu Kalsoom jigéenu Muusa Mariama yaay Iisa ak Asiyatu bintu Mazaahim de mu ne ko bi rafi wal baniin yàlla na ci yàlla def barke yàlla na ci yàlla def ay doom de kooku xam nga ne xol bi laab na de noonu jigéen dëgg noonu la war a mel nag jabar dëgg noonu la war a mel lépp loolu la sa jëkkër wax rek bu dee wax ju naqari sax fexeel yow soppi ko wax ju neex de Xadijatu ngoog allahumma salli ala sayyidina Muhammadin faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim alaa aalihi haqqa qadrihi naa jot seen programme ngoog bu ngeen paree ma door a wax la ma leen waxoon ci Seexu Tijaan ñu mot ak bàyyi ñu mottali ko su imaam Ousmane Alaaji Ousmane Cissé waxee kàddu yi wax bu pare ñu mottali loola wala boog ñu yéewee ku jox rek ñu yéewee ku ko